2 ñibbi si démb Tapha Tine tamit ñëpp gis nañ ñi mu ñëwee ci réew mi loolu bi nga gisee seen état ni ngi leen gisee noonu peut-être blouson lañ sol sax mais bi nga leen gisee démb en tant que sportif en tant que mbër aussi. Balla champion la daanal en tout cas mu ngi ci forme de. waaw Balla mu ngi ci forme de Balla Gaye mën naa gis démb ak barki démb bu yàgg Balla Gaye boobu laa gisaat tey. bi nga ko gisee bi nga ko xoolee nii ci ba mu gisee dama xam ne Balla Gaye bi ñu xamoon Balla Gaye boobu ñëwaat na attention. Balla Gaye gaynde la de sa waay champion la daanal la. champion la. waaw neexul ñëw ci géew de dañuy wax rek mais làmb ji Balla mooy làmb de. Balla mooy làmb parce que tamit wax dëgg yàlla boo gisee moom yenn animation yi moom moo ma def ci làmb. moom mooy mbër boo xamee ne même bu amee defet sax bu ñëwee ci làmb animation wu làmb challenge làmb casu làmb. ci moom lu mën a ñëwaatee. ci moom nga koy gisaat. fi ñu toll nii bu ñu la dugalaatoon ci beneen classe di nga bëri. classe lan. beneen classe. gars yi créé waat classe. dëgg yàlla man. non waaye gars yi créé waat beneen classe. waxi làmb sax man fi mu ne nii dama cee doyal. non mais mbër bul def affaire bu cité yooyu. non ay est-ce que du ma bàyyi sax. non man est-ce que du ma bàyyi. xam nga tax wax la ko. parce que man saa waay man 5-6 mois ñun ñu bàyyi suñu famille ñun ñëpp ñu duggandoo ci kalaaf. gars yi yaakaar ni yéen a ngi ciy am lu ne. dañ lay tere jigéen doo génn doo dox guddi. yëre bu baax sax doo ko sol parce que boo solee yëre bu baax dañu naan da ngaa sañ foo jëm. ginaar gu baax mënoo ko lekk ndax loo am sëriñ si lekk ko. sarax yeeg noonu nangam parce que maaraay moom foofu pétale yi day dal rek. duñ la may dara. duñ la may dara ngay am pression bu métti. mais classe bi amu ci benn. gars yi nekk sa noppi nag. amu ci benn combat boo ñëw yëg ni man mii tey jàpp nañ ma. moom laa lay wax léegi nga jóge ci loolu yëpp ba pare ngay dundaat loo xam ne moo raw kalaaf ay nit bëgg la koo teg. mais après combat dafa métti man xamuli problème bi ndax saa yi bu ñu bëggee ñu génnee caar yoo ci làmb ji ma dem continue nekk sama liggéey nekk sama jàmm man kenn du ma sonal barke alxuraan bi ñu ma sonal fenn man du ma yooyu doon de. bi doomu yaraax bi la kenn ko sonal. non nekkal ci làmb ji. ban làmb ji parce que yaraax mbër yaraax dañoo yaakaar dañu am ci yow yaakaar dañu teg ci yow yaakaar Moussa Ndoye laay préparé le 27 incha allah. boo génnee ci Moussa Ndoye gars yi fay lu ëpp li nga soxla. nga dem bëri nga continuer li nga bëri. déggoo ménagère yi nee nañ yéen non di nga bëri di nga am xaalis. déggoo ménagère li ñu wax. waaw nee nañ promoteur bu bëgg a fay caat yu rax sax ñooy dem lem sa loxo. man ménagère moo wax loolu Abdoulaye Khat wax de. yéen ñu ma xaalis. waaw mais nag ñoom yéen nañ booy ñu yor xaalis. mbër waaw caatu Yoff làmb ji muy man muy yéen muy Abdoulaye Ndiaye muy Makan Mbeng ñun ñëpp dañoo judd fekk fi làmb ji est-ce que yaa ngi may dégg donc du Abdoulaye Ndiaye wala Makan Mbeng wala kenn mooy ñëw taxaw ne làmb ji lii bu fi amul wala non bien vrai que ñun ñëpp nag ci làmb lañ bokk mais nag du ñoom ñooy wax li am ci làmb ak lu dul am ci làmb bu mu tax ñooñu bu ñu tax nga bàyyi continuer li nga doon def da nga ñëw bëre da ngay ñëw yow wax nga ko sànq ci sa biir wax da nga ne dangaa ñëw ci làmb comme say moroom. ñoo bëggul espoir bu baax. mbër amul kenn kuy dox ci àdduna bëgg a jëm ci kanam te doo gis lu lay faqasal impossible loolu mënul nekk. nekkal ci li nga war a nekk focus ci li nga war a focus bis bu yàlla dogalee ne ci lii nga war a am da nga cee am. donc pour man du Abdoulaye Ndiaye moo bi ngay jëndi ngemb xam nu ñu koy waxee popeline pour ngemboo ko fekkee wuñ ko bi ngay dem di jënd licence fekkee wuñ ko kon ñoom war ñoo mën a tax nga bàyyi làmb. dama ne la actuellement nii waxi làmb man maa ci doyal. non doyaloo ci mbër doo ci doyal. yàlla xam ne damay jël pause. champion xaw ma kañ sa doomu nday waxal ak moom. xaw ma kañ gisaat de mais nañu bàyyi rek ma dem sama mbokku toogee ñoom nag làmb gi noonu comme ñoom ñooy wax ak promoteurs yi ñooy dox ñooy nas ñooy nocci promoteurs yi amuñu fulla amuñu fayda làmb jaa ngi noonu làmb ji bàyyi kenn moomu ko nag da ngay mën rek daan ku ci nekk yaa ngi doon gemb sa mbër ma daan ko bu ñu taxawee nag li ñu doon bëgg amul. mais nag en général li ngay wax nii. ci ni ñu ko daan déggee mooy mbër yi nga xam te ne dañ daan daanu. kuy bëree di daanu mooy jékki-jékki mel ni ku désolé. xëy na bàyyi naa mais lan moo waral lan moo tax nga bëgg a xëy rek ne bàyyi naa ci. donc am na loo xam ne rek kenn du wax lépp xam nga problème bi làmb daa métti làmb man su ma ko jëlee man maay def fere yi aw ma jàppale. kenn du ma may xaalis ne ma demal def sa mystique. dëgg la pour jàppale ñëw dafa métti. comprendre nga man mii ngemb nag di dóorante ay coups man maa am yaqiinu def pause. da ngay pause damay dem dallu ji nag. journée yi moom ak instant bi nii
pare naa ci ku ma woo nag di ma waxu làmb yaa mooy tooñ. ku la wax la waxi làmb. non non dana 3 combats 3 victoires laa la ci saison bi. mbër dañoo bàyyi ma dem récupérer ji rek. combat yi sa combat yi ak sa waay. sa combat sa waay dalaa jàppoon wala. non jàpp man kenn du ma jàpp. saa yi jàpp la sa waay. non non. kii bëri moom leneen la ci àdduna. dafa metti de. yéen ñaar da ngeen taxaw ci géew bi rek ñëpp jugaa ne làmb jaa ngi nii. non làmb ji neex na dëgg mais après yéen bi ngeen bëree ba pare ban nan ngeen ko dundee yéen ñaar seen combat. non man maa ne si naqar moom mu ne si mbégte rek loolu rek. barki Serigne Saliou saa yu ma daanee mbër. man damay xalaat mbër mi xamul tax daanu dafa metti parce que dañ maa jox defet ma xam ko. kan moo la daan sa 2 défaites yi. man ki ma njëkk a daan koo xamu leen ko. daa génn ci làmb ji. nu mu tuddoon. Joson. waaw. ak kan sama deuxième combat leen Mambala. ii seen combat boobu. yàgg Mambala bëri woon na coow. noonu demee nag. ñu jox ko victoire bi. waaw ma dem CNG def recours coow li gën a bëri foofu noonu te làmb joo xamee ne yow yaa caar yaram yéen a bëri da ngeen a bëri ñëpp ne nañ soufflé waat donte leerul. mais bu jox victoire arbitre yi mënuñu bëri leen liggéey moom mun na ay bërikat lañ mais xamuñu dara. mbër balaa temps bi duñu xoj nga bëreeg sa waay. ngeen bëreeg combat bu gaaw sax mu daan la. nga ñibbi mu wër la ni ci classe nga nekk am nga benn 3 points tey perte nga war a bëriwaat après noo ñëwaatee. non bi ma daanee métti na ma mais bi ma demee ba kër ga ba toog si laa xam ne man mi yàlla dama daan may mu neex kon tey bu ma xañee naa ko muñ. nga war a ñëw sa 3e combat. waaw si laa yeewaat fajar dem entraîné ji dem mboora yéegi diin xam nga ñëw waajal suma combat.